waa fii nu nekk nag mooy kër Sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre moom mi fi toog toogaayu Cheikh Rafal waaye oto bii ngeen gis gaa yi di ko duy te mu yor kees gi werte gi mooy oto bi nga xamante ni njaareem la jëm kër Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni lu nu ko mën may ci àdduna Sëñ Tuubaa njaareem la ko defee toog njaareem di wéetal boromam toog njaareem di bàkk boromam toog njaareem di jiit boromam ba boromam mooy kuli Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa yaakaar jàmm ñi ñoo ngi nii nag kër Sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre jàmbaari fakk tëdd ji mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Sëriñ Tuubaa waaye toog fi toogaayu maam ci Cheikh Rafal damaa bëgg gaa ñi xam ni saa bu Cheikh Bamba bakkoo Cheikh Rafal feelu ko kenn moom Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre yaay jàmbaar yaay gaynde yaay gor gaa ñi lii rek leen jaaxal coow li lii mooy jaaxal gaa ñi waaw ndogu yi gaa yi di yóbbu booli yi ngeen gis gaa yi yenu ko booli bu ñu nekk 50 ginaar la def juróom fukki ginaar ak juróom benn tablette nen Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre moo ko yëkkati togg ko ci toggin wu jekk toggin wu sell toggin wu neex yëkkati ko jox ko fi nekkal Serigne Touba gaa ñi lii rek leen jaaxal coow li lii moo jaaxal gaa ñi ni Cheikh Rafal dugg ci xolam nit ñi ni gaa ñi bëgg Cheikh Rafal nga xam ni gëmuñu ku dul Cheikh Rafal yëguñu ku dul Cheikh Rafal loolu moo jaaxal gaa ñi waaw tey jii sixième jour ci weeru koor la 6e jour ci weeru koor tombeeg ajuma Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre yëkkati wàllu solo téeméeri bool ak juróom-benn fukk bool bu ñu nekk mu def 50 ginaar ak juróom-benn tablette nen yéen ñi xamul ginaar mooy poulet ñi xamul nen mooy lëf de poule loolee maam Cheikh Rafal gaa ñaa ngi génn ba léegi nabi jeexagul gaa ñaa ngi génn ba léegi nabi jeexagul gaa ñaa ngi génn ba léegi nabi jeexagul waaw damay wax ba yàgg mel ne luy juum danaa juum ndab yaa ngay ñëw doole Cheikh Rafal waaw ndab yaa ngay ñëw waa Jéenéer la am ngeen ndam waa Jéenéer lu si la am ngeen ndam waaye waa Daaru Bayre Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre jàmbar ja gaynde ga garmi ga bete ba nuru bàyyam lool ci doxin laay la xajal leen ko bu jàll ko badil doole maam Cheikh Rafal raw nga gaañi de amul ku lay dab ci kaw suuf Amadou Fall Seer Njaay biram jëme ma ca Ngaay ngeen ko gisee noonu la ndog yi demee de gis nga gaa yi ni raasale bool yi bool yi bu ci nekk 50 ginaar lay def ak juróom-benn tablette nen dama ni góor Cheikh Amdi Xadi ci man Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre ci man doole maam Cheikh Rafal bool yaa ngi ñëw jeexagul oto bi day fees dell gaa ñi doo ko mën a jël yóbbu Cheikh Amdi Xadi rek fi nekk borom Daaru Bayre góor moo ci man doole maam Cheikh Rafal gaa ñi lii rek leen jaaxal coow li lii moo jaaxal gaa ñi yéen ay gaynde yéen ay gor yéen ay garme Cheikh Rafal Amadou Fall Seer Njaay moo morom maam Cheikh Rafal la moo morom bool yaa ngi ñëw oto bu ci nekk day def bool yi mu fees dell ñu jël ko yëpp kër Cheikh Amdi Xadi waaye góor Cheikh Amdi Xadi ci man barke maam Cheikh Rafal kenn moom Amadou Fall Seer Njaay waaw gis nga bool yi mi ngi ñëw ba léegi jeexagul waaye gaañ Cheikh Amdi Xadi mooy kan Cheikh Amdi Xadi na wax ki mu doon Cheikh Amdi Xadi nan wax ki mu doon waaye lii rëy na barke maam Cheikh Rafal Serigne Cheikh Fall Mourou Mbenda moom Serigne Amdi Fall Mourou Mbenda moom Serigne Mourou Mbenda moom maam Cheikh Rafal gaa ñëpp kontaan nañ ci taxawaay Fall yaram da nga yàgg te da nga wér keroog ba sa waajur wuy jee sa boromam nga laxa saayu ànd Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre jërëjëf Fall yaram Serigne Cheikh Fall Mourou Mbenda la doomi Serigne Amdi Fall Mourou Mbenda doomi Serigne Mourou Mbenda Fall moom maam Cheikh Rafal waajuram moo nekkoon xalifam Cheikh Rafal waaye keroog ba mu jee boromam daa laxa saayu ànd Cheikh Amdi Xadi bilaay Fall yaram yaa am jom Fall yaram yaa am ngor Fall yaram yaay góor Fall yaram yaay kenn waaw